أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد عباد الله اتقوا الله تبارك وتعالى فإن من اتقى الله وقاه ويسر له مناه. mbokk julli ji ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala mi yeyoo ñu sant ko di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko ñaanal xéewal ak mbooleem waa këram ak ay saxaabaam ak képp ku leen topp ci njub ba bisu pénc. mbokki jullit yi lu aju ci waxtaanu fitna waxtaan wu am solo la moo tax suñu boroom subhanahu wa taala tudd ay aaya yu bëree bëri ci alquran yoo xam ne ci fitna lay wax ngir naka la ci ab jullit war a am ak naka la ci war a taxawee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam boo jàngee ay waxam da nga ci gis xadis yu bëree bëri yoo xam ne ci fitna la jëm ak naka la ci ab jullit war a taxawoo bu ñëwee ba dugg wala ñu gis ay mandargaam. ndaxte àdduna si dafa nekk suñu borom subhanahu wa taala da koo bind mu jaxasoog ay fitna da koo bind mu bindoo noonu maanaam kenn mën koo naan maanaam bu fekkoon am ndox la dañ naan kenn mën koo naan mu nekk ndox mu teey fu mu jaar léeg-léeg am ay nëx-nëx loolu la suñu borom subhanahu wa taala bindee àddunaam. moo tax nit ki ci boppam rek dafay am ay fitna léeg-léeg yàlla fitnaal ko ci ay xéewal léeg-léeg mu fitnaal ko ci ay jafe-jafe léeg-léeg mu fitnaal ko ci yombaayu mbir léeg-léeg mu fitnaal ko ci ay lor léeg-léeg mu fitnaal ko ci alal léeg-léeg mu fitnaal ko ci ñàkk léeg-léeg mu fitnaal ko ci wopp ak feebar léeg-léeg mu fitnaal ko ci am jàmm ak afiya ak wér-gu-yaram yooyu yëpp ay fitna la. ni ki noonu tam ñi nga xam ne ñoo seq àdduna si léeg-léeg suñu borom subhanahu wa taala fitnaal ñenn ñi ci ñi ci des moo tax jullit ñi suñu borom mi ngi leen fitnaal ci yéefar yi ak naafiq yi ak ñi nga xam ne dañoo wuteeg ñoom ñooñoo tam xëy na ñu ngi yëg ne ci jullit ñi fitna la ci ñoom. suñu borom subhanahu wa taala mu bindee noonu jamonoom kenn ku nekk la nga jot ne mooy li gën ka nga xam ne gisewul noonu da ngay jot ne fitna la ci li nga xam ne moom nga gëm. moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ci alquran ne wa ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbirun maa jël yi lenn ci yéen def ko mu nekk fitna yi ñeneen ñi ci yéen ci ñeneen ñi maanaam suñu borom moo séddale noonu àddunaam ñenn ñi nekk fitna yi ñi ci def waaye nag suñu borom teg ci ne atasbirun ndax da ngeen muñ maanaam loolu lépp muñ mooy li nga xam ne moo ciy génn nit. wa kaana rabbuka basiran ci suñu borom moom dara ko mi ngi gis lépp. moo tax waxtaanu wu aju ci fitna dafay nekk lu tar maanaam nit ñi dañ koy aajowoo bu baax a baax bu ñu demee ba dund ay jamono yoo xam ne dañ ciy gis wala dañuy gis ay mandarga yu wane ne fitna mi ngi waaj a dekk wala lu koy nuru mi ngi waaj a am. ndaxte ab jullit taxawaayam ci ay fitna bu amee dafay wuteeg taxawaayu keneen ku dul jullit ndaxte ab jullit moom. lu ko mën di dal dafa war a dellu ci yàlla subhanahu wa taala xool ba xam lan la ko ci suñu borom subhanahu wa taala di digal mu war a taxawee noonu nan la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digalee mu taxawee ci mbir yu mel noonu mu jéem a seet loola taxawee noonu. bu fitna amee tam day delluwaat ci boromam ndaxte yàlla subhanahu wa taala ci moom lay delluwaat ci moom lay wàkkilu moom lay ñaan itam mu musal ko ci li nga xam ne moo xew waaye du dem ci keneen wuuteeg nag keneen koo xam ne ab jullit moom xëy na faneen lay seete ne. wala leneen lay jot ne mooy li nga xam ne mooy solution ca lay war a jëm moo xam nu mu ko mën a jàppee moo tax ki nga xam ne du ab jullit mooy gën a sonn bu fitna amee mooy gën a am itam aw naqar mooy gën a tam tëlee jëflante ak li nga xam ne mooy ay fitna. fitna nag xam nga suñu borom subhanahu wa taala lépp lu mu dogal rek mënta nekk aw ay ndax lu mu dogal rek mënees na caa gisee loo xam ne buñ ko am na wet boo xam ne buñ ko xoolee danañ gis ne aw yiw la. moo tax mënta ñàkk ci aw xeet ndax bu fekkoon ay fitna du am kon nit ñi kenn du leen xàmmee kenn du xàmmee ñu dëggu ñi ak ñu dëgguwul ñi kenn du xàmmee naafeq yi ak jullit ñi kenn du xàmmee ñu dëggu ñi nga xam ne seen ngëm yàlla lu wér la mu jaral lu nekk ak ñi nga xam ne seen ngëm yàlla dañ koy wax nii rek seen làmmiñ mais jarul leen dara. moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ci sourate Ankabut ne alif lam mim ahasiba an-naasu an yutraku ndax nit ñi dañoo jot ne dañuy wax ne rek gëm nañ yàlla ñu bàyyi leen ci loolu te kenn du leen fitnaal
ci fitnaa loolu ne ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon ba xam ña nga xam ne ñoo ci wér ak ngëm yàlla ak ñi nga xam ne wérul la seenu ngëm yàlla wérul woon moo tax suñu borom daal di tëjee aaya boobu ne fa la yaalamanna allahu alladina sadaqu wala yaalamanna alkaadibin suñu borom dana leen fitnaal ba xam ñi nga xam ne ñoo dëggu ci li nga xam ne moom leen gëm ak ñi nga xam ne dañuy fen dañuy wax lu dul noonu ay naafiq la kon fitna bu amee nañ ko jàpp ne ab nattu la bu suñu borom subhanahu wa taala teg ngir war cee nattu ngëm yàlla ak nit ñi ak ñi nga xam ne ñoo ko dëggul ñoo dëggu ci seenu ngëm ak ñi nga xam ne seenu ngëm dëgguwul moo tax ci fitna yi ci leen xàmmee nit ñi nga xam ne ay nit ñu baax lañ ci seen diine nga xam ne dara du leen jaral ñu bàyyi seen diine ci leen xàmmee tam ñi nga xam ne ñu dëggu lañ ci seen jukko yu rafet yi nga xam ne moom lañ am ci leen xàmmee tam ñi nga xam ne ñu dëggu lañ ci sax gin sax ci seen diine duñ ko bàyyi ngir dara ci leen gisee tam ñi nga xam ne ñu wattu seen kàddu lan ak seen kóllëre moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari lu mu daan waxtaane fitna ngir xam ne dana bari ci aw xeetam daana wax ne fitna buy ñëw day mel ne guddi gu dugg ci ab dëkk day lëndëm trop nee na fitna bu taxawee léeg-léeg nga gis koo xam ne buy xëy ab jullit la waaye balaa ngoona mu soppaliku nekk ab yéefar ngir lan ngir dara ci poyetum àddina loo xam ne dana ko jaral mu jaayee li nga xam ne mooy diineem kon loolu soppeeku rëy la boo xam ne day am ci jamonoy fitna ndax fitna ci boppam dafa nekk loo xam ne neexut a xàmmee ñi ko mën a xàmmee mooy ñi dëggu ñi gëm yàlla ñi nga xam ne tam xam nañ yàlla ca yàlla subhanahu wa taala jaral leen lu nekk moo tax bu amee nit ñi dañuy mel ni ay bàyyi ma ndax duñ mën a xàmmee seeni xel day mel ne danoo dox seen diggante ak seeni xel ba li ñuy def duñ ci xam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci beneen xadis ne bu fitna amee léeg-léeg ñu rey nit du xam ci lan lañ ko rey ki ko rey itam du xam ci lan la ko rey mooy wane ne kon xel yi lëmu na nëbbutu na ba kenn xamatul li nga xam ne moom ngay def yàlla nañ ci yàlla musal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy melal mu nuróole ko du ci géej noonu amee doole ak ni nga xamee ne noonu lay ñëwee ak ni muy toftaloo nee na fitna bu demee bay tàmbali noonu lay toftaloo noonu lay mel itam ci lëndamaay ak amaal ak do am doole noonu itam la yóbboo xelum nit kon nag ndegam thème bi noonu la amee solo noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan nettalee ay saxaabaam war nañ cee jël benn tomb rek ci bu fekkee dem ne ba fitna nekk loo xam ne lu am la yàlla na ci yàlla musal naka la ab jullit war a taxawee ba génn ci fitna boobu bokk na ci benn tomb rek leen ciy jël tey muy fexe ba sàmm saw làmmiñ loolu bokk na ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal nañu ko ci bu fitna amee ñu sàmm seeni làmmiñ fexe ba bañ cee wax lu dul dëgg bañ cee wax itam loo xam ne lu dul dëgg la wala loo xam ne luy yokk fitna lay doon wala loo xam ne luy lore lay doon ndaxte suñu borom subhanahu wa taala moo nu jox xéewalu làmmiñ wërsëg mu nekk wërsëg wu rëy rëy woo xam ne dañ ko ci war a sant war koo jëfandikoo tam ci loo xam ne lu neex suñu borom subhanahu wa taala lay doon te bokk na ci sant xéewali yàlla yi mooy ñu jëfandikoo ko ci la neex yàlla subhanahu wa taala ci topp yàlla ak loo xam ne lu neex yàlla lay doon moo tax làmmiñ yi ngeen xam ne moom la ñu suñu borom subhanahu wa taala xéewale bu fekkee dañ koy jëfandikoo ci topp yàlla ca aar ko ci lépp loo xam ne lu dul dëgg la wala loo xam ne lu yokk fitna la wala loo xam ne lu koy gën a xamb la wala loo xam ne luy yàq la suñu borom subhanahu wa taala dana ciy bindal ay yool yu bëree bëri bokk na ci yool yooyu mooy ne ki nga xam ne day wattu làmmiñam du ci wax lu dul lu baax du ci wax lu dul luy defare du ci def lu ci wax lu dul lu rafet kooku suñu borom subhanahu wa taala da koy jéggal ay bàkkaaram day def itam ay jëfam yépp mu nekk jëf yu baax yu yàlla subhanahu wa taala bëgg loolu suñu borom wax na ko ci suratul ahzab ne yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla na ngeen ragal yàlla te ngeen di wax wax ju jub joo xam ne day dëppoog lu baax day dëppoog jiw day dëppoog loo xam ne luy defar la luy sellal la bu ngeen ko defee de yuslih lakum a'malakum suñu borom dana yéwénal seen i jëf baaxal ko wa yaghfir lakum dunubakum dana leen jéggal tam seen i bàkkaar ñaareelu njariñ yi ci wattu sa làmmiñ ak bañ cee wax loo xam ne luy lore la ak di ci wax loo xam ne luy defare la ak lu baax loolu ku ko suñu borom subhanahu wa taala defal xéewalam dana nekk sab garanti ci dugg aljanna moo tax al imam Buxaari jële na am na benn xadis bu mu génne boo xam ne ñu ngi ko jële ci benn saxaab bu ñuy wax Sahl ibn Saad mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne képp ku ma garanteel li nekk ci diggante maanaam li nekk ci diggante ñaari tuñam yi muy làmmiñ wi ak li nga xam ne moo nekk ci diggante ñaari tànkam yi muy pëyam
dinaa ko garanteel aljanna maanaam képp koo xam ne garanti nga ba sa làmmiñ yi doo ci wax lu dul lu jub sa pëy mi itam doo ko jëmale fenn fu dul fu neex suñu borom subhanahu wa taala ci loo xam ne lu lew la lu dagan la suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam neen dina la garanteel aljanna fii ne ki nga xam ne moo def garanti bi mooy kan mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la def garanti aljanna muy li gën a cher li gën a am solo ci lu ab jullit di mébét lan mooy maye loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tudd na ci ñaar tudd na ne ñaar la muy wattu sa làmmiñ ak wattu li nga xam ne mooy sa pëy bañ a def loo xam ne lu xaram la ci li nga xam ne mooy ñaari cër yooyu ñetteelu njëriñ bi ci wattu saw làmmiñ mooy ne ci la nit ki di mucce ci lay mucce ci fitna yi àdduna ak jooy alaxira Uqbat ibn Amir jële na xadis bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na damaa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man najaa nan la nit di def ba mucc yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko amsik alayka lisaanak téel saw làmmiñ wal yataaka baytuk ne la sa kër doy maanaam na nga yem sa kër wabki ala xatiatik te na nga jooy say bakkaar ne la say bakkaar doy sëkk nga jooy ci mu doy la sëkk yooyu moom la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam digaloon ne ko loolu mooy li nga xam ne moo lay musal kon ñun li ñu ci gën a njitteel ci xadis bi mooy téye aw làmmiñ ak wattu ko ci wax joo xam ne wax ju ñaaw la wala wax ju yàq ni mu amee solo am na beneen xadis tam bu Abdullah ibn Amr jële ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne yonent bi nee ne man samata naja képp ku noppi de da nga mucc ndaxte ku noppi moom waxoo dara kenn mën laa askaneel dara bu nit ñi bu wax ji bëree mu wër ne la lii mën na jéewoon ci xañ na jaxasoo na ci wala rambaaj wala wax loo xamul wala wax yoo xam ne wérul téye saw làmmiñ boo téye saw làmmiñ rek mucc nga bokk naa tam ci njëriñi wattu làmmiñ mooy ne cër yëpp cër yi nga xam ne mooy cëri nit loxo yeeg tànk yeeg bët yeeg lépp bu fekkee làmmiñ jub na rek cër yi ci des yëpp dañuy jub loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko nee na bu nit ki jógee bu nit ki xëyee ci fajar gi mbooleem cër yi dañuy ñëw ci làmmiñ naan ko yow làmmiñ dimbali nu ngir yàlla nga téye sa bopp ndaxte yow mi kat boo baaxee ñun ñëpp danañ baax waaye saa yoo dëngee ñun ñëpp danañ dëng kon làmmiñ lu am solo la ñetteel bi wala juróomeel bi ci njariñi wattu làmmiñ ak wax ci lu baax mooy ne loolu dafay yëkkati nit day yëkkati maqaamam nit day yëkkati darajaam ci yàlla subhanahu wa taala day tax itam nit ki am ngërëmul yàlla subhanahu wa taala moo tax Abu Hurayra radiyallahu anhu jëlee na ab xadis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi ne ab jullit de léeg-léeg dana wax benn baat boo xam ne yàlla da koy gërëm te ba mu koy wax sax xañ na joxu ko woon sax menn maqaama mi jotul woon ne toll na foofu ci njëriñ toll na foofu ci am solo nee na suñ borom subhanahu wa taala bindal ko ci yërmaaneem ak ngërëmam ba yëkkati ko ci ay daraja yu kawe kawe ci beneen riwaay bi mu ne nit ki dana wax léeg-léeg ab baat boo xam ne day jot ne du baat bu am solo sax wala bu am bu rëyee noonu fekk suñu borom subhanahu wa taala gërëm na baat boobu bëgg na baat boobu bindal ko ci ngërëmam ba keroog bis penc kon looloo tam ci wattu làmmiñ ak wax jëfandikoo ko ci lu baax rek ci nga ko mën a amee juróom-benneel bi ci njariñ yi njariñu wattu làmmiñ mooy ne mooy li ëpp solo ci diine moo tax Umar yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy digal Muaaz ibnu Jabal di saxaaba bu màgg yonent bi ne ko xanaa du ma la wax li nga xam ne moo ëpp solo nag ci lislaam ci diine Muaaz ne ko ah kay yow yonent bi mu ne ko kuffa alayka hada téel ma lii daal di téye làmmiñ bi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam téye làmmiñ bi mu waxee loolu Muaaz daal di jaaxle naan ko yaa nabiyallah wa inna la muaxaduuna bi ma natakallamu bi yow yonentu bi yàlla bi ndax suñ borom dañu jàppee wax yi ni wax ndax lu bëri ñu bëree bëri ci nit ñi dañoo defee ne lii ni wax suñ borom di leen ko jàppee moo tax dañuy dugg ci jëw léeg-léeg sax nit ñu baax dugg ci jëw dugg ci wax ci lu seen yoon nekkul dugg ci wax yoo xam ne amul benn njëriñ moo tax Muaaz tam xaj na loolu la jotoon mu laaj ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne ko sakilat ka ummuk yàlla nga taskare yàlla na la sa yaay yàlla na la sa ndey ñàkk loolu waxin la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam léeg-léeg da ko daan jëfandikoo waaye yonent bi nee na képp ku ma wax ju naqari ci sama saxaaba yi ñaan naa yàlla mu soppi loolu nekk yërmaande ci yow loolu lépp ci bëggam ak ay saxaabaam la loolu tam waxin la boo xam ne jubluwu ci maanaam ŋaaññi waaye yërmaande la ci jublu mu ne ko yaa Muaaz wa hal yakubbu naasa fi naari yow Muaaz ndax am na dara loo xam ne mooy dugal nit ñi sawara ëllëg lu dul li nit ñi doon wax lu dul seen wax ya waxi nit rek mooy li nga xam ne mooy dugal nit ëllëg sawara ci li gën a bëri maanaam li ëpp luy dugal nit sawara ëllëg yawmal qiyaam mooy làmmiñ
mooy làmmiñ yàlla na ci yàlla musal moo tax benn borom xam-xam bu mag bu ñuy wax Yunus ibnu Ubayd nee na gis moom musumaa gis nit ku téye aw làmmiñam koo xam ne du ci wax lu dul lu jub loo xam ne aw yiw la loo xam ne luy defar la loo xam ne lu baax la lu dul ne dinaa seetlu ne jëfam yi muy def yëpp jëf yu baax lay doon maanaam yàlla moo koy defal tawfiq ba lu mu defati rek lu baax lay doon beneen borom xam-xam bu ñuy wax Yaxya ibn Abi Kathir mu ne nit ki mënta fexe ba nit koo gis mu defar aw làmmiñam ba du ci wax lu dul lu baax lu jub loo xam ne lu yiwal la nee na saa yoo gisee nit ki góorgóorlu ci làmmiñam rek suñu borom subhanahu wa taala dimbali ko ba yeneen jëfam yëpp nekk jëf yu baax waaye képp koo xam ne tam fexe nga ba yàq saw làmmiñ ba lu la neex wax tàmm fen tàmm wax loo xamul tàmm wax yoo xam ne lu xaraam yu xaraam la nee na suñu borom subhanahu wa taala day yàq li ci def say jëf yëpp da koy yàq xol ba lay njëkk a yàq yi ca def ci ay jëf yàlla na ci yàlla musal beneen borom xam-xam bu ñuy wax al Mubarak ibnu Fadala mu ne Yunus ibnu Ubayd daana wax naan musuma gis benn jëf ju baax boo xam ne yeneen jëf yu baax yépp dañ koy topp comme ni làmmiñ mel comme ni jëf ju baax ci làmmiñ mel nee na nit ki bu fekkee dafa tàmmal làmmiñam wax ju baax ak wax ju yiw ak wax joo xam ne day defare nee na mbooleem jëfam yépp noonu lay mel waaye yeneen jëf yi nag nit ki mën naa nekk di def yeneen jëf yu baax ba noppi di def yeneen jëf yoo xam ne itam yu wuuteeg loolu la mu joxe ci exemple mu ne léeg-léeg nga gis nit koo xam ne ku bëri lu muy woor la waaye boo moytuwul buy dog lu xaraam lay doge wala nga gis koo xam ne ku bëri lu muy jóg guddi di julli ci xaaju guddi gi waaye léeg-léeg mu seere loo xam ne xamu ci dara wóoru ko maanaam seere loo xam ne ay neen la loo xam ne ay lu dul dëgg la waaye ki nga xam ne nag tàmmal ne làmmiñam dëgg nga xam ne dëgg rek lay wax ci làmmiñam lu baax rek la ciy wax lu yiw rek la ciy wax lu tedd rek la ciy wax nee na kooku jëfam yépp day maaseewoo nekk jëf ju tedd loolu li mu ci bëgg a wax mooy ne kon jëfi làmmiñ ci boppam mooy jëf ji nga xam ne bu xësee baax yeneen jëf yépp day baax ànd ak moom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon Muaz ne ko téel ma làmmiñ yi fexeel ba bul ci wax lu dul lu baax bul ci mébét lu dul lu baax mbokk yi bokk naa tam ci njëriñ ñi téye o làmmiñ mooy ne mandarga la ci mandarga yi ngëm yàlla mandarga muy wane le kii de nit ku baax la nit ku ngëm yàlla la koo xam ne lu baax rek lay wax dëgg rek lay wax luy defar rek lay def luy yéwénal rek lay wax loolu mooy wane ne kii ku gëm yàlla la parce que mi ngi teewlu yàlla subhanahu wa taala fu mu toll te itam relation ak boromam relation bu dëgër la parce que mooy tax mu mën a maîtriser làmmiñam ba di koy contrôler parce que ki nga xam ne relation ak boromam dafa dëgër fu mu toll instant bu mu nekk rek mi ngi fàttaliku ne boromam mi ngi ko jege te dañu ciy bàyyi xel te xam ngeen ne làmmiñ moom la nit ëpp lu muy jëfandikoo moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut képp koo xam ne gëm nga yàlla ak bisu pénc na ngay wax lu baax na ngay wax lu yiw na ngay wax lu tedd wala nga nopp tey saw làmmiñ al imam ahmad jëlewaat beneen xadis ci anas mu jële ko yonent bi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne laa yastaqimu imaanu abdin xata yastaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu xata yastaqima lisaanu yonent bi ne nit ki ngëmam du baax mukk du wér mukk li fekk ab xolam baaxul te nee na xol bi mënta baax te làmmiñ ñu baaxul kon mbokk yi lii yenn la ci njariñ ñi téye aw làmmiñ ak bañ cee def wax joo xam ne wax ju bon la wala wax ju ñaaw la wala wax ju yàqu la xanaa di ko jëfandikoo ci wax joo xam ne ju baax la ju yiw la juy defare la loolu mooy li nga xam ne moo war ab julit muy tudd yàlla ci làmmiñam di ci jaamu yàlla di ci wax lu mu xam di ci def lu baax di ci yéwénale di ci boole ay nit di ci wax aw yiw loolu mooy li nga xam ne mooy sant yàlla ci làmmiñ wi nga xam ne xéwal gu rëy gu nu yàlla subhanahu wa taala may te bu du woon ak xéwal googu duñ mën a wax bala nga xam màggaayu xéwal bi nga gis koo xam ne suñu borom da koo xañ xéwalu mën a wax muy ab koo xam ne ku lu la mënta wax gis nga ni muy bëggee waxee te du ko mën kon lii xéwal gu rëy la goo xam ne suñu borom dañu koo jox ngir ñu toppe ko yàlla subhanahu wa taala ngir ñu defe ko ay jëf yu baax waaye joxuñu ko ngir ñu koy jëfandikoo ci loo xam ne lu ban la wala ñu koy wax ñu ciy wax ju bon wala ñu ciy wax yoo xam ne dëgg wala wax yoo xam ne yu yàq la wala wax yoo xam ne yu fitna la allahumma ثم صلوا وسلموا على نبينا محمد كما أمركم الله ذلك في كتابه فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وارض اللهم عن سائر الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين
وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا ربنا انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، كن لهم ناصرا ومعينا وحافظا ومؤيدا. اللهم وعليك بأعداء الدين فإنهم لا يعجزونك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم عافنا أجمعين في أسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا. اللهم واجعله الوارث منا. اللهم أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم واصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وأخرجنا من الظلمات إلى النور يا رب العالمين. نسألك اللهم أجمعين الهدى والتقى والعفة والغنى، واغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله أوله وآخره سره وعلنه. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. عباد الله اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.